أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين حراس الإرادة نيجي نيو mboolem membre yi nekk ci groupe bi yëpp di ci jiital sunu oustaz Cheikh seen mbokk Maxtaar Samb moo ñëw fas yéene ànd ak yéen ci al arbain an nawawi xam naa jiitu woon na ngeen xam téere boobu li mu ëmb ci ay xadis waaye ñu ànd ci rek ngir fàttalente ñu fas yéene tey jël sunu xadis bu njëkk muy xadisu Seydina Omar radiallahu taala anhu bi nga xamante ni bari na lu ko noppi yi dégg wala ñu koy gis boog ci téere yi ndax téere xadis boo dem rek mën naa ni moom moo ko ubbi xadis bi nag danañ leen jàngal xadis yi bu ñu paree doo ko ñëw ci firi bi ak li ci boroom xam-xam yi wax an amiri almuminina abi xafsin omar ibni alxataab radiallahu anhu qaala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه رواه إمام المحدثين أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري naka noonu tamit noonu la ko muslim solo ahmad téere yu bëree bëri noonu lañ solo xadis boobu amirul muminin mooy omar ibn alxataab radiallahu taala anhu di ñaareelu xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi nga xamante ni Aboubacar génn na àdduna wala boog mu ngi waaj génn àdduna tànn ko moom mu nekk xalifa jullit ñi mu nekk lu rafet loo xamante ni bokk na ci yu rafet yi Aboubacar def ndax bu jullit ñëpp àndee tànn ko moom Seydina Aboubacar ginnaaw yonent bi moom it mu dem ba gis ni nit ñi danañ doyloo Omar mu tànn Omar loola lu rafet la mu nekk tamit moom Omar ibn al-Khattab doon mbokk yonent bi ndax ñu ngi dajee sa Kaaba daje na ak yonent bi ca Kaaba ñu bokk imaam laqat na Usmaana fi mughiratin wa atiqan inda murrata faruqan bi kaabihimi Seydina Omar dafa wax ni ci xadiis bi dafa commencé ni baatu sami'tu dañuy dégg naa nag képp ku ko wax ci xadiis boo nee sami'tu moom mooy ka wax ba mu koy wax da nga koo fekk waaw sami'tu gi liñ ci mën a déggee mooy moom Seydina Omar dafa dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam dégg naa man Omar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax xadis bi nag dañ koy boole ci garibul xadis wala boog mën nañ ko tuddee garib ndax ci saxaaba yi moom Seydina Omar rek moom moo ko ci solo amul keneen koo xamante ni solo na ko ludul ci ni ko Omar solo wala boog lu danga ko dégg ci Seydina Omar
waaw donte nag Seydina Omar rek moom moo solo xadis bi waaye am na ay shawahid qur'aniya yoo xam ni dana dëgëral xadis bi xam naa dinañ ci ñëw ci kanam waaye mu wax moom Seydina Omar ni sami'tu dégg naa ci kan la déggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni innamal a'malu naka jëf yépp bi niyaat yi ñu ngi amee ci yéene jëf daal balaa baax yéene da koy jiitu jëf balaa bon yéene intention daf koy jiitu waaw mu ni wa innama li kulli imri'in naka nit ku mënti doon ci nit yi nag ñeel na la maanawaa la mu yéene nit ku nekk la nga def ci yéene lañ koy àttee ci intention ba nga ci am fa man képp koo xam ni nag kaanat nekk na hijratuhu gàddaay gu muy gàddaay ilallahi jëm ci yàlla rek tax wa rasulihi ak yonent bi fay hijratuhu gàddaayam boobee ilallahi wa rasulihi dina ci am yàlla am ci yonent bi wa man kaanat képp koo xam ni nag dafa nekk hijratuhu gàddaay bi muy gàddaay li dunya àdduna rek waral ko li dunya yusibuha ngir àdduna rek la cay am àdduna rek la say wut aw imraatin wala mu say wut jigéen joo xam ne yan kexuxaa pour takk ko rek la moo tax mu jóge dëkk ba dëkk jóge Màkka ba Madina fa hijratuhu gàddaayam boobee mu def ila ma haajara ilayhi lam say wut lam ca yéene rek la cay am bu dee jigéen na ko tax a jóge Màkka ba Madina topp ñu wala àdduna rek ngir ni jullit ñi am koom ëllëg rek mu gañe ci bu boobaat loolu rek la ci am Shaafi'i radiyallahu taala anhu dafa wax ni xadiisu Seydina Omar bi mën nañ koo dugal ci juróom ñaar fukki buntu ci buntu fiq nee dañ ko dugal ci juróom ñaar fukki buntu ci buntu fiq moo tax Abdurahman ibnul Mahdi tamit nee na moom farata la dafa war a nekk farata jaadu na képp kuy bind sa téere ak téere boobu mënti bind nga jël xadis bi teg ko sa kanam xadis bi nag li taxoon yonent bi wax ko ci li boroom xam-xam yi wax nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa gàddaay dem Madina am benn waay boo xam ne rek xam naa mbay la sant benn jigéen bu rafet ànd si jullit ñi dem gàddaay Madina waa ji daal di ne man kat suma gàddaayu boobu moytuwul dinaa ñàkk ndaw sale xaaral ma topp sa yonent bi nag daal di nii nit ki warul def lenn ci àdduna te jiitu da ci yàlla ak yonent bi waaw mu daal di nag wax ak kooku waaye waxaale ak waa àdduna waxaale ak ñi ñëw waxaale ak ñi mu bokkal jamono ñëpp wax joo xamante ni képp ku ñëw ba yawmal xiyaam man nga say jariñu kon nit ki bépp jëf boo xamante ni mu ngi koy jëf ci àdduna moo xam jëf ju ci ibaadaat yi la bokk wala ci aadaat yi ndax aada ak ibaada liy seen différence mooy anniya gis nga sangu farata ak sangu yii ñuy sangu lenn kese différence bi mooy yéene tey boo yéene woon nga dugg ci dus ni yéene naa sangu farata bu la neexee xëppool ndox mi yépp am nga sangu farata sangul ba set rek waaw kon aada ak ibaada yéene mooy seen différence ki togg añ bi teg ak ki togg añ bi daldi yéene ni dama koy jox ñi xiif leneen seen différence mooy yéene ba kon al aadatu wal ibaadatu farquhuma huwa niyya aada ak ibaada seen différence mooy yéene yonent bi tamit bu ngeen seetloo sew andi neewul innamal afaalu daf ni innamal amalu binniyat bu ne innamal amalu rek jëfi biir rek jëf yépp day dugg ci biir
kon nit usuli yuun yépp ngay gis ci xadis bi la ñuy tënku boo demee ay istisxaab ak ay xarinatul xikmaak seen qaacida yooyu yépp daanaka day tënku ci xadis bi ixtiraaziyatul xuyuut yooyu yépp day dugg ci biir xadis bi mu mel ni kon jëf yépp ñu ngi aju ci yéene nit ki mënuñ ko àtte ci rey nit ni ko dañ lay rey lu dul moom dafa amoon intention ni daf koy rey nit ki mënuñ ko àtte ci ni ko dangaa njaaloo lu dul moom xamoon na ni kii muy sëyal du soxna maanaam yi dafa amoon intention njaaloo bu boobaa wat u shubha yi ngay gis ak yooyu yëpp dañuy dellu ci intention ba mooy li imaamu Shafii yi wax kon daal ndekete innamal a'maalu binniyat julli bi ñuy julli sax pour mu dem ci kaw foog ñu jiital yéene ni damay julli sàngara si sax boo ko doon naan mën nga koo naan te doo am bàkkaar ci kaw ba nga koy naan yëgoo ne sàngara ngay naan ndax yéene nag mooy intention mooy jubluwaay alqasdu lii laa jublu ci mbir mi mooy dama koy naan te tay ko waaye fii ak loola amul rek kenn du ko tuddee yéene kon xadis baa ngi noonu mu bari ay jàngat lool sax dañ ko naroon a jël baat par baat ndax buñ ci duggee ci lay gën a yaatu ci la ñuy gën a dégg maanaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu namm ci xadis bi waaye comme ay boroomi xam-xama ci nekk rek te dañu sàkk suñu ñu barkeeloo ko ñu ni nañ ko defee nii bu ko defee du ñàkk Baay Cheikh bu ñëwee rek gën ko yaatal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh